dafa mel ni fi ñu toll ni fête bi. la ñu jub léegi nag Ndiaye. fête bi dana am lu ci am yu am solo. yoo xam ni xale yi war nañ koo éviter. parce que daaw la woon xaw ma daaw géej man sax daaw ma fi fekk. dafa amoon lu xewoon ca benn place la woon. ci marché. benn xale bu jigéen di fa dem pour fête yeeg yooyu am lu mu fa siq ak benn waaye bañ xalaas ko fii. damay sensibiliser xale yi rek ne leen fête bi nañu xam ni benn fat la. te fête bi ak corona ànd dem fenn du ci xaj sol lu seer mën na cee bañ a xaj ak teg ay sëba bay tax ngay jaay sa ngor yooyu yëpp mën naa nekk. non erreur bi sax mooy boo ko solee foo jëm. ah loolu laay wax ni boo reyee sa bopp ci jënd yére. seen coiffure yi nga xam ne dafay cher. ñu daj ca lu nekk xam nga fu muy mujj. nu ngeen koy waxee. ku ko si naa kenn du la gis doo dem fenn parce que yow boo amee jot. wala ñàkk war ma bay génn seeti nit ñi ña ngay fekki ñoom am nañu mat gu toll ne. xam nga li gën di doon gàcce mooy seeti nit ba dugg ca kër ga mu jox la gel. loolu mooy mënoon ngaa bañ a ñëw. ngay wax ak moom mu takki masque mooy wax ji abaa gis nga fii ak 21 ans 22 ans. bon fii ak 30 ans. promoteur immobilier dina bari lool ci réew mi. xamul tax. sa yu bëri ci kër yi lañ leen takk. ba corona bi tàmbalee ba léegi ñaata sa xam nga kenn takkeetul ci jàkkee ci biir kër yi la ñuy maye. doom yi ciy judd ay promoteur immobilier yi.